suñu mbokki internet yi Talla Prod TV ñëwaat ci beneen numéro seen émission ndogu mbetteel man Ndiémé la Débène ma lañ koy présenté saa yu waree mën a nekk rek tey nag maa ngi fii nga xamante ne nii mooy Liberté 6 daa am ku ma fi seet si koo xamante ni ku jara seet si la ndax Rasourilaay mooy maamam Chérif la Rasourilaay mooy maamam mooy gën gi mbindeef mooy maamam Seydina Mouhamed salallaahu alayhi wa sallam kooku nga xam ne mooy xool moom la ñëpp di ndamoo macha allah kooku nag laa seet si tey ñu di ko wax Kalidou Ndiaye sama kal la nag sama kal la xam naa tey bu ma ko jaayee pañe bi boo may tudd du ko joxe sax moo koy jëriñoo ndax xam naa ko njaayeen ñi lekk rek la ñuy wër tey nag Talla dañuy dox ndànk muy sama ndey ma dem seeti ko këram ay waay lii tamit dëgg la diis na waaye li ma jaaxal Talla daa mel dama gis otoom de mënu ma sax dox ay waay mami awa weñ nga ma ba ma weñu mënu ma sax dox bu baax tamit mais Talla oto Kalidou moo nekk nii de nañ ko xool daa mel ni sama gént naxuma de sama gént daal naxuma xamoon naa ne yaa ngi njaayeen bi ci loo ne maa ngi sant yàlla bu baax a baax maa ngi nekkoon ci juma bi di doon julli di ñaan yàlla xam naa ne juma mooy néegu yàlla te ci koor bi man faral naa di gën a nekk ci juma bi te di ñaanal tamit ñëpp ñi nga xam ne ñu nekk ci weeru koor bi yàlla nañu yàlla may kooru jàmm. temps yëpp maa ngi lay wër mënuma la gis tey ma ne sama yoon nekk dañuy ramasser lépp rek daw fekk si la kër ga ñëw fekk gis sa oto ci buntu jumaa ji pañe bi laa indi pour jaay la ko léegi nag yaay xool ku la neex rek gis nga nii dafa diis tamit nag Kalidou tëyal tuuti ma xool yaay xool ku la neex mais nag néew di doole lay doon koo xamante ni franchement Kalidou boo ko joxee bu ndogu jotee dina kontaan torop est-ce que pare nga. waaw xanaa ñu xool rek suñu maire yi toog fii xam naa ne ñoom ñoo ko gën a yelloo te ñu jox leen ko rek ngir yàlla tax te dégg naa suma maam mu ngi doon wax ne lépp loo def ngir yàlla fàtte ko parce que yàlla du fàtte lépp loo def nit lu bon bu ko fàttee ndax nga mën ko tuub jéggal ko te lépp loo jéggal nit tamit am na lenn la nga xam ne yaakaar yàlla tamit mu jéggal la ko te ci barke weeru koor bi ñu ànd ci dem ci maire yi rek ñu jox leen ko. yéene woon naa leen lu ëpp li te parce que fu ñu toog nii wallahi dañu wax ne doo mos a dégg patron yàlla wante miskin yàlla foo mënta nekk da nga koy dégg wante ñoom tamit gënuñu leen dara dañu nekk rek nattu yàlla moo leen ko teg wante ñu sante ko yàlla ñun tamit mun nañ jàppale leen lépp li nga xam ne lu baax la ñu yéene leen ko dinaa summi suma dàll xeet bi nekk na li nga xam ne lu ma touché la walla salaamaaleykum maire on mbaɗo an selli jam wone ma arikalla jam sow aɗa selli jarama salimo salimo Ndiaye Ditta Ndiaye e o sehlam jeeyami addanno kam teranga daf ma indi ɗon teranga fekk maa ngi ci juma bi akkuma sax suma kër ma ne ko balaa may dem kër ga vraiment yéene naa leen ko te xam naa ne di ngeen koy soxla te ñaan naa yàlla tamit lépp li nga xam ne lu baax la ngeen ñaanal ñu tamit lépp li nga xam ne lu baax la ñun su ñëwee ñun ñëpp ñu bokk ko ci barke weeru koor bi lii daal la amoon pour ma indil leen ko ngeen barkeelu waaw ñun barkeelu ci yalan yalla fayda kontaan na mi maire Aissatou mi wawata olofu kono mi weltanike Allah mi weltanike Moukhtar Ndiaye mi weltanike Allah mi weltanike ma yalla okku sabu moƴƴo o danda sabu bonɗo Allah jarama on jarama yalla jinnu balɗe moƴƴe ne battane mi weltanike Allah mi weltanike komi guinneyen je mi weltanike ma teddugal ngal mi weltanike ma yalla teddide a teddinila yalla teddini barke sabunilaɗo makko Mouhamadou sallllahu alayhi wa sallam barke weeru koor kakal on jarama jiiɓe mi weltike merci Aïda kontaan naa bu baax indi lem ndogan jërëjëf waay léegi nag ay yow awa dama am ndogan indi nañu ndogan kontaan naa bu baax jërëjëf yal na yàlla fay yal na yàlla yokk barkeel yal na yàlla guddal seen fan yàlla na yàlla ngeen am wér ak wérle yal na yàlla ngeen am sutura jërëjëf waay merci waay kontaan naa bu baax waay jaajëf waay gis ngeen comme ni mu ko waxee nee na jaay jëf dégg ngeen émotion yi
chaque fois ni lay demee pañe yi boo ko joxee réellement ki nga xamante ne nii yeyoo na ko suy wax du mën a téye sax boppam donc Kalidou li ñuy wax rek nga wax looy wax sa dernier mot ci émission bi balaa muy jeex. waaw sama dernier mot mooy kontaan parce que vraiment lii dara gënu ko rëy ñu fekk laa ci néegu yàlla ñu jox la li nga xam ne li nga war a joxe pour nga jox ko jaamu yàlla yi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw loolu maa ngi woote Sénégal yëpp Sénégal lii lañu xam ci Sénégal xamuñu kuloo xamuñu leneen ak leneen wante ñun dañu ñaanal suñu njiitu réew yàlla may ko jàmm Sénégal ñëpp ko bokk amul séeréer amul pul amul wolof amul ñëpp sénégalais la lu ñu ñaan yàlla rek li nga xam ne na nekk lu gën la ci ñun te lii tamit nekk na li nga xam ne geste bu rafet vraiment kenn mënu leen fay parce que li ngeen commencé nii wallahi xool leen seen bopp wala at bi ñëwaat di ngeen fekk am ngeen seen télé bopp man maa la wax loolu. di remercier ki nga xamante ni mooy chéri monsieur Deme kooku la ñuy wax chéri Tidiane Deme depuis Médina rue 30 angle 35 mami Awa Deme yaayu bébé Ngone yow dama lay ñaanal rek seex yi ñi may ñaanal seex nag bëri nañ mais yow it ca nga bokk dama lay ñaanal seex yi ñëw léegi ci at mi sax at mi jërëjëf tey moo ma def nii talaa ne ma laxasul ba wër melal ni chupame nga dem seeti sa chérif boobu nga xam ne mooy sa kal bi mu nekk moom it ku disponible ñu di ko ñaanal moom tamit lépp lu ñu ñaanal ñu ngi ko koy delloo di leen wax lii moo nekkoon seen émission ndogu mbetteel di leen jox rendez-vous ak keneen ak feneen incha allah sur votre chaîne Tala Prod TV ki leen ko doon présenté di Ndiémé la Deben jaajëf kooru Nyala ndi tan way non no ngare ar